ñu réeroo amul ñàkk waxtaan moo am esprit de dépassement loole la Abdou Mbow doxal honorable député APR bi nekk Thiès sa ginnaaw meeting bi nga xamante ni nag Mbaye Diouf doon na ko def fi nga xamante ni mooy Thiès te amul benn cadre APR boo xam ne nekkoon na foofee sa meeting ba nag loole nag métti woon na Mbaye Diouf loola waaye nag métti woon na ñi nga xamante ni ñoo bokk si APR rawatina nag commune bii di Thiès Est Abdou Mbow nag honorable député jamono ca nga xamante ni nag meeting ba ma ngay am boobee fekk ko ci réew mi Abdou Mbow nag ci tabaski gi la dem seeti ki nga xamante ni mooy Mbaye Diouf waxtaan ak moom Abdou Mbow la mu ko xamal mooy yow mi maanaam kàngam nga ci réew mi ci lu jëm ci wàllum politique lu ne def nga ko fee yow nag ku mel ni yow nag ma am ko sama wet loole lu baax la El Hadji Mbaye Diouf nag la mu xamal Abdou Mbow mooy kontaan na si seet ki nga xamante ni seet na ko Abdou Mbow patron de Thiès Express nag mu ñu xamal la gis nga nag Abdou Mbow si boppam ma ne la nag Thiès Est la dëkk te si biir Thiès Est benn quartier bu naan Sampate foofee la Mbaye Diouf dëkk moom Mbaye Diouf nag la mu xamal Abdou Mbow daal sama doom nga maa ngi lay jàppale